Serigne Fallou borom njëriñu askan bi di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet listixaar lasraar ak ñaan Serigne Fallou borom njëriñu askan bi amu ci morom yow mi rab jàpp wala cat sonal la sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas wala nga bëgg a tukki wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi wala nga bëgg soxna wala nga bëgg borom kër dawal gaaw jokkoo ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw seet ak listixaar bu wóor wan la say mbir ba lépp leer ci yow loolu moom ñëpp maase nañ ñi amu ci morom ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 75 630 71 97 75 630 71 97 ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi njëriñu kese la. bu nit reyee nit. te tey ko mu ñu leeral ni kii moo rey nit. mu leer quoi parce que lépp looy def tamit na leer parce que dafa nekk benn affaire bu sensible. maanaam nit rey nit ñu leer na kii nii moo rey kii. nañ ko rey. ñu rey ko mu jeex. waaw li laa gis de parce que tamit dafa neexul fekk nit benn nit di daan dooleem lu ci bari nekk ay soutien de famille. nga dikk rey ko. ba pare sonal sa famille ba pare yow ñu tëj la benn quelque temps nga génnaat joxi say soxla xam nga loolu tamit dafa yomb quoi. comprendre nga. man moom position boobu laa taxee islam rek. lii dëgg di. leneen lu nit waxit ngeen mooy loolu quoi. mais des fois am nit koo xam ne mën naa faat nit te xëy na rek kay def loolu du ko tey ndax loolu bu fekkee am na tamit dina. l'islam de moom li mu wax nee na. ku rey nit te tey ko. ko tey. waaw wala l'islam loolu la wax te man li l'islam wax laa wax. Maître man li ma gën a métti mooy juuf gi ñu bokk ma ak moom. Diouf xam nga man Diouf laa sant Maître Diouf la sant. mais Maître maanaam man dama dem ba mujj ko fan quoi. fan parce que maanaam ñëpp Sénégal mën naa ne ñëpp dañuy yàkkamti Maître El Hadj Diouf génn def conférence de presse parce que heure bu génnee réew mi mën naa ne kenn dootul mer ñëpp dañuy rey Maître dañoo dem ba gars yi comédien lañ ko jàppee quoi. Maître man daal maa lay woo ngir yàlla yow làqatu. jigul ak jigu ñu ñun Sénégalais bu di làqatu yow di génn rek di wax. yow daal waroo di làqatu la heure boo toogee. réew mi du neex mais boo génnee réew mi neex bu làqatu yow ngir yàlla war a soli génnal xam naa ne kersa moo la jàpp. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci topp geeg bàyyi xel gi tey ñu dalal ndaanaan koo xam ne ñëpp ràññee nañu ko ci réew mi mu di Charles nag jàpp naa ne kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal parce que gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xam ne saa bu nekk mi ngi koy amal ci internet bi di ko jaaree ci li nga xam ne moo di comédie. xam naa duñu guddal dañ koy bàyyi rek mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bi Sall ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay bu baax yéen waa 5M TV. di leen jaajëfal bu baax a baax seen liggéey bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi koy amal. mais wax leen nag tey da ngeen dikkoon seeti Zal pour mu wax leen seen ay mu wax leen ay jaar-jaaram. ñu wax ne leen bisimilah ñoo ngeen dal leen ak jàmm quoi di ziar bu baax gars yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan bu baax a baax ku ci nekk ñu ngi lay nuyu. di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. nuyu nañ ñëpp daal ziar nañ ñëpp. Sall xam naa dañuy dugg ci waxtaan bi rek. am na temps bëriwul. jamono ji xam naa Sénégal yi miinu sax nga ñi la gis ci ay interview yooyu noonu. waaw mais Sall ci gàttal bu ñu bëggoon a xam Sall fi ñu commencé vidéo yi ak maam vidéo yi dafa jékki-jékki di ko def parce que gis nañ ñoo xam dañuy essayer dara def vidéo rek mu jàll ñu commencé def ndax ci ñooñu nga bokk wala nga jékki-jékki rek di ko def. nekk sa bëgg-bëgg. bon man nag ci ñi ma bokk mooy man bi may doog commencé def vidéo mën naa ne ay fo laa ko jëlee woon moom laa ko jàppee woon quoi bi may doog commencé def vidéo maa ngi ko doon njëkk a def Instagram ak Facebook waaw sama première vidéo tamit bon maa ngi dikk fekk gars yi maanaam YouTube dafa nekk benn affaire boo xam bi may doog a ñëw aussi def vidéo amoon na ay youtubeurs yu fi nekkoon comme du Mahfouz et cetera quoi mais fii moom boo bëggee def vidéo pour affaire yi gën a percer il faut que ngeen fi loo xamante ne du fi kenn indiwut la saa xool di xool ba ne pourquoi pas ma indi fii lu ñu naan question réponse si laa ko créé di ko def Instagram vidéo yi temps boobu noonu 1 minute laa ko daan def may dem ba ci ma def benn maa ngi ko bu njëkk bi maa ngi koy doog a fàttaliku sax man ak wuli la woon quoi si laa def affaire yi cartonné neex gars yi naan waaw mais affaire yi mi ngi rafet affaire yooyu noonu quoi rek ma ne affaire dafa mel ni commencé na neex gars yi quoi ma ne pourquoi pas mu continuer ko si laa def vidéo di def ba nii quoi ma loolu mu neex gars yi nag ma ne pourquoi pas ma yaatal ko nga yaatal ko def ko benn chaîne boo xam ne bu mag lay doon. waaw nit ñi di kii. waaw di ko yóbbu ko YouTube te bu may doog a commencé sama vidéo tamit maa ngi la ko wax sànq ne la Instagram laa ko njëkkee woon. Instagram commencé. waaw te vidéo yi 1 minute la daan doon. ok ma ne boobu stratégie parce que nit moom booy ñëw ci dara tamit da cee baax nga indi benn stratégie boo xamante ni yow yaa koy créer. comprendre nga. stratégie moom mooy doxal lépp mën naa ne business. kon question réponse bokk nga si ñi ko njëkk a créé wala yaa ko njëkk a créé. bon ci Sénégal. mën naa ne man maa ko fi indi. maa ko fi indi. waaw mën na Sénégal moom man maa ko fi njëkk indi quoi. yàgg nga ci gis yàgg nañ la gis nga nekk ci liggéey boobu noonu bu yàgg sax. waaw
ndax jamono yooyu maanaam da nga daan yor caméra ndax jamono yooyu caméra yombutoon de. non non période boobu nag. dinaa indi benn anecdote bu ndaw. bi may doog a débuté ku ne xam ne benn miir bu xal laa newoon miir. laa daan defee vidéo yi miir. waaw comme na loolu il fallait que ma souligner ko. mais nee ba ci digg ba ma gis na affaire yi bon gars yi ñu ngi koy commencé bëgg. bu benn jour daal bon jamono jooju demeewul woon noonu benn Samsung lañ yoroon doon ci def vidéo xaw ma daal Alcatel astafurlah Alcatel mooy yi fi xewoon. moom la ñu doon defee vidéo quoi. dem ba nga xamante ni tey bu ñuy def vidéo batterie bi baaxatul dañuy mën a obligé di branche ci courant bi. di filmer. même bu ñuy monter dañuy toog. bu ñu génnee dootuñu amati courant quoi téléphone day fay. bu demeewul woon noonu. affaire yi métti woon na de. billaahi trop après ñu continuer comme neex na gars yi mais duñ bàyyi. ngeen continuer di def ba benn jour daal. man daal dama doon foolaa ko jëlee woon daal li may wax nii. bind Instagram suma Instagram ñëpp ku may jàppale ma am benn téléphone bu may defee vidéo même bu ma amee benn 6 plus wala 7 plus baax na. dama ko def même pas 5 minutes benn waaye envoyé message Instagram. ne ma mën naa la ko jëndal mais actuellement ñu ngi ci ban mois lañ ñëwoon période boobu juin. mu ne ma damay ñëw Sénégal maa ngi Amérique août laa ñëw bu may ñëw mën naa la ko jëndal. léegi da ngay ñëw nga garder sama contact ñuy waxtaan en même temps. yàlla xam na ko waaj ne ma day seetaan vidéo yi affaire daf ko intéressé dafa bëgg affaire yi billaay wallaay wa taalaay. ñu doxal ji waxtaan parfois ba dem ba nga xamante ni août mi ngi waaj jot waaj envoyé message. ne ma dafa ma woo sax ne ma Zal naka yaa ngi jàmm man de maa ngi waaj ñëw li ma la waxoon yow ne ma 7 plus nga ma waxoon wala asafurlah 7 plus nga ma 6 nga ma waxoon 7 nga ma waxoon 7 plus wala 8. ma ne ko 6 laa la waxoon wala 7 même bu ma mënee am 8 baax na. wóor na yàlla. ma waaj ne ma waa garaawul bu may ñëw dinaa jëndal 8 plus. incha allah bu may ñëw jëndal ma benn téléphone période boobu 8 plus lu ne la. kon yaa ngi koy dégg ba tey kooku. waa ñi ngi déggante El Banita waaju baax parce que man kenn du ma defal trang ma koy fàtte man noonu laa mel yàlla xam na ko. parce que dafa ma defal lu rëy loo xamante ni mën naa ne bi may doog a commencé au moins téléphone bu baax moo ma jëndal téléphone te 8 jamono jooju téléphone 8 plus ñi ko am dañ daan compter. donte kii wu ma woon quoi mais mu jëndal ma bu bees tàq boo xam ne ci carton la ne même war 64 giga ma dikk xam ne am naa téléphone bees ma dem yoroon benn 300 francs miir bi ma bu xale bi ma dem jënd laso boobu moon njëgu peinture dem jënd laso miir bi mu weex ma gën taarlaat vidéo yi waaw ba nii daal gën a jëm si kanam waaw affaire di jëm kanam nii daal laa commencé di ziar bu baax sama waajooju El Benita mi ma defaraloon teranga boobu waaju baax quoi chaque jour du ma denc di ko sant nii daal laa commencé vidéo yi ba mu commencé neex gars yi quoi affaire yooyu mu mel ni kon maanaam jamono joojee mais xawoon naa metti daa mel ni ndax ni ma déggee sa commencement bi nekk lu yomb daal dëgg la par exemple koo xam ne tey gis na la mu jékki-jékki gis Zal nekk ci YouTube mu ne Zal daal nekk ci YouTube am na xaalis naa dugg ci YouTube ban conseil nga koy jox kooku bon li ma koy jox mooy YouTube moom duñ ne kenn amul xaalis YouTube am na xaalis parce que dafa nekk benn affaire boo xamante ni bon ñu ngi ciy invité ñëpp képp ku ci dugg bëgg a dugg mën nga cee ñëw nga dugg ci quoi parce que lu ñëpp bokk la mën naa ne xaalis bi fa nekk bu ku dikk rek am nga ci quoi maa am nga ci wàll waaw boo liggéey rek am ci quoi lii kese la te boo ci dugg dama lay jox benn conseil quoi yow mi ci bëgg a dugg maanaam bul ci duggee xaalis demee ci passion nga ciy demee ba dem ba ci digg ba passion ba moom mooy mujjee transfert wu bon mën nga cee dem ba am ci xaalis quoi affaire yooyu parce que man bi mu ci doog a dugg bon gars yi bari ñu ngi ma doon wax naan pourquoi pas nga jël vidéo yi di ko yóbbu YouTube man leen bon dafa am benn man duggeewuma ci xaalis te en plus waaw bëgg-bëgg mën naa la wax ne la man YouTube tey bi ma ciy dugg dafa nekk benn affaire boo xamante nii bon mën naa ne donte duggeewuma ci xaalis mais tamit gars yi dañu ma daan wax ne ma doo ko yóbbu YouTube ngir ci am ci xaalis man leen non man dama bëgg benn stratégie maanaam communauté bi nga xamante ñoo may suivre buñu demee ba xam nombre bi ma bëgg am naa ko nga defee tey boo leen demee ne leen dem leen YouTube ngeen seetaan vidéo yi dinañ ko def noonu laa def daal ba yóbbu leen gars yi ci bëgg a dugg daal dama leen wax ne di leen invité bu baax ñëw leen affaire yi am na xaalis ku ci liggéey incha allahu temps la ba seetlal ko di nga lépp bëgg di nga ko am incha allah parce que lu ñëpp bokk la quoi waaw YouTube moom képp ñëpp xaj nañ ci ñëw leen ngeen dugg ci képp ku ci bëgg a dugg ñëwal li laa leen conseillé Zal sa vidéo yi dafa garaaw vidéo yi am na ñoo xam ne nga seetaan maanaam daf leen di jaaxal parce que question réponse wax benn wax mu tolloo ak ki ngay waxal mel ni daal da ngaa toog ak moom loolu naka lay demee ndax montage bi yaa koy def wala dafa am ko la koy defal naka lay dikkee daal loolu noo koy defee daal bon montage bi man maa koy defal sama bopp waaw te loo ci xamut jànguma ko quoi mën naa ne loo duggee passion moom mooy dem ba nga xam ne boo def ay recherche da ngay dem ba affaire yi daf lay jaral lu ci bari yàlla daf la koy yombalal nga xam ko man bu may def samay vidéo maanaam li tax tey bu ma posé question kii tontu maanaam affaire yi méngoo
maanaam dafay jël temps dafay laaj ay recherche tey da ngay dem benn actualité maanaam mu xew nga ne pourquoi pas nga dem xooli actualité bi li xew nga jël sa temps dugg ci YouTube bi xool ay vidéo dajale ko ba mu mat nga njëkki toog boo dikkee toog doo dikk rek tourné de parce que boo tourné du baax da ngay jël sa temps aussi indi sa kay ak sa bic wala nga jël sa téléphone dugg note di bind question bi boo ko posé dagg benn vidéo réponse bi mu nekk benn affaire boo xamante ni mën naa ne jël na temps métti na mais dafa nekk aussi loo xamante ni dañuy dem ba nga xamante ni méttit bi ñun dootuñ ko sentir ngir bëgg-bëgg Sénégalais parce que dañ leen koo tàmmal ba pare mënatuñ koo bàyyi quoi comprendre nga lii nii lay demee en plus day jël temps moom wax dëgg fa yàlla waaw parce que benn vidéo rek mën naa jël journée da ngay jël sa temps dem dagale ay vidéo dagg ñëw ci montage yi may monter sama bopp bu demee ba nga xamante ni monté nga ba pare nga jëlaat sa temps toog seetaan ko xool li nga def ndax baax na am baaxul parce que tamit sénégalais da nga leen tàmmal loo xamante ni bon mën naa ne. lu professionnel la. ah li ñu tàmmal lu professionnel. waaw lu professionnel exactement. lu professionnel nga leen tàmmal moo tax it doo def vidéo rek tamit di ko dugal il faut nga jël sa temps toog seetaan ko 3 fois. nga seetaan vidéo ba mu jeex nga doog ko. waaw 3 fois laa ko seetaan sax xool faay yi 3 fois xool faay yi ndax am na ko. ba mu benn problème ma di ko branché ko jox gars yi ba ñu consommé quoi. nga doog koo dugal. exactement nii daal lay demee mais vidéo yi moom bu nekkee dëgg rek nga bëgg. waaw moom metti na jël na temps. mais nag kon daal fi mu ne nekkul loo xam ne lu yombal daal. non non rek daal koy def noonu mu yàlla. non yombul wax dëgg fa yàlla yombul parce que luy diire journée moom. tamit affaire yi dara xew rek nga dem jël sa temps dugg ci YouTube bi def ay recherche am vidéo yi nga bëgg. jëlal sa temps di ko tamit toog. di bind question bii boo ko waxee lii moo lay tontu nii. nga pare demaat ci montage yi. boo paree nga daal di diagnostiquer vidéo bi ni koy waxee noonu xool ndax amul faay ak yooyu. ba pare boo gisee ne amul benn faay nga doo ko dugal. loolu moom metti na quoi. mais nag alhamdulilah. parce que dañoo tàmmal Sénégalais loo xamante ni maanaam muy liggéey bu professionnel. gars yi bëgg ko tamit ñoom. moo tax ñun mënatuñ bàyyi quoi. maanaam moomatuñ suñu bopp daal loolu laa bëgg a wax foofu. ñun mënatoo bàyyi vidéo yi. waaw mënatuñ koo bàyyi quoi. gars yi dañ lay xaar des fois bu la gëj a gis sax naan saal fu mu nekk. billaahi dal na ma. booy xool période màggal gi dama gëjoon a def vidéo yàggul dara keroog ma dugal vidéo waa gars yi dama foo nekkoon bul di raarate affaire yooyu li ñu ma koy wax nag samay vidéo dama ko indil bi souvent bëri na quoi. waaw mais xamuñ ne parfois moom yàlla xam ne da ngay bëgg a def vidéo mais temps bi moo la ko dul may. mais boo soñoon moom chaque jour lu xew dañ ciy dóor mais parfois temps bi moo la ko dul may quoi mooy tax. mais moo tax bu ñu amee benn temps bu ndaw rek dañ koy sacrifier di ko defal gars yi vidéo ñu c'est parce que tàmmal nañ leen ko ba pare quoi nekkatuma man sama bopp man mais nit ñi laa quoi nit ñi ñoo ma choisir leen seen bopp ba pare quoi bëggal leen sa waaw exactement mooy loolu moo tax auma seen fay à chaque fois du ma jug di leen ko wax quoi sénégalais moom yàlla na seen jàmm yàgg rek. sa vidéo yi am na solo lool parce que da ngay maanaam sensibiliser askan wi. jaaree ko ci comédie. ba doo gaañ kenn. exactement. loolu ngay def noonu tey jii ndax des fois nga def vidéo si kenn. mu merci na li nga wax nang wala koo wax ba indi la ci problème. wala am ñoo xam ne dañu koo jege wala di la menacer ndax loolu am na. bon vidéo yi nga xamante ni moom laa jàllewaale boole kook comédie. ak actualité en même temps. vidéo yi ci boppam mën naa ne début bi comédie laa ko daan def. moo koy def comédie affaire di daw fur et à mesure ma xam ne lii nii gars yi dañuy suivre actualité pourquoi pas ma transférer ko indi ko plus actualité plus comédie. noonu fur et à mesure noonu laa def di ko def xam nga bu actualité amee ma di ko traité ko bu doon actualité jàlle waale message yi ma bëgg mu jàll ba pare mu doonaale comédie en même temps comprendre nga. waaw nii daal laa ko def gars yi mu neex leen trop nag. moo tax heure bu actualité amee ñu toog di ma xaar. nii la demee quoi heure bu actualité amee ki ma bëgg a waxal. dinaa wax ak moom du ma ko dépassé du ma ko saaga. en plus du ma ko gaañ fenn message bi nga xamante ni bëgg naa mu jàll dinaa bëgg aussi mu jàll ko mu dégg ko loolu moo may dimbale yàlla dimbale na ba jonn yàlla yi tey nit musuma woo di ma menacé wala mbokkam naan ma vidéo bi nga def ci sama mag ak papa wala man vidéo bi nga def ci man dindi ko nii ko maag yooyu parce que dinaa xool vidéo bi du am saaga parce que man déjà ñi may suivre ñu ci bari boo leen laajee li ñu may toppee xam nga lan la mooy Zal dafay def ay vidéo ba mu jeex du saaga maanaam du ci wax benn affaire boo xamante ni dafay déborder quoi parce que nit même yàlla xam ne dañ may wax à chaque fois ñoom seen biir wax dama seen vidéo yi nit da koy seetaandoo en famille man samay vidéo en famille parce que ñoom wóor dem nañ ba am kóolute boobu ci man ne du ma wax ju bon wala ju ñaaw wala juy dépassé wala juy dérapé moo tax en famille nit mën na toog papa ak yaay ak doom di ma seet parce que booy xool tey sama kii maanaam ay mag barki alxuraan dañ may woo man Zal di jooy
bu yàggul dara ndeysaan benn paa mës na ma woo ba sonn mu jotuma mais man naqariwumaa jot nag maam peut-être sama numéro la amutoon quoi mën naa ne mais defal benn waay publicité foofu la jëlee sama numéro woo waa ji ndeysaan di wax ak moom waajooju moo ma woo dama benn paa de ndeysaan moo la soxla mais paa bi mi ngi wax bay jooy maanaam paa bi li mu doon jooyee jot na ma après ne ma benn doomam dafa ne États-Unis Amérique bi muy def waa ji xam nga rek bon nekk ci affaire rek xam nga rek mooy loolu quoi nekk ci lu ko neex paa bi xam naa loolu neex ko mu woo ma ne ma gis nga kii nii sa morom la moo ko wax doom ji de moo gis nga kii sa morom la waaw moom ci néegam la toog di def ay vidéo te drapéwul deful dara en plus ba pare nekk ci ay parents ne ko pourquoi pas nga xool ci kii paa bi nee na loolu man maa changé doomam doom bi ci la dem di ma suivre ba tax nekkatut ci ñàkk fayda actuellement nii mi ngi toog mi ngi gérer wax joo xamante maanaam daf ma touché sax man bu ma lay wax ne la gars yu bëree maanaam message yi ñu may wax bon billaay wallaay du jóge fii quoi ma message yu am solo yi benn jour tamit wax mu indi wax xaaral ma jàll benn femme mës naa toog def vidéo mu bind ma ne ma ndeysaan maa ngi nii sama lalu hôpital nii tëdd vidéo yi ngay def nii de mën naa ne tey boo demee ba wér moom moo tax ma wér parce que dem naa ba médecin bi bon maanaam dama doon dalal quoi mais amatu ci woon man kii quoi maanaam vidéo yi ma doon def moo tax moom lay seetaan di reetaan même médecin bi nga xamante ni moo ko doon faj da daan dikk di xool naan yow yaa ngi reetaan de dikk man maa tax médecin bi ci moom abonné ci moom moo tax médecin bi abonné ci man te man maa tax aussi ginnaaw yàlla femme bi tey nee na man maa tax mu jug ci lalu hôpitalam quoi te tey ji mu def ay soxla xam nga yooyu boo koy def yow parfois mën naa nit ki lu baax boo koy def doo xam fu muy toll fu muy yem quoi moo tax da nga ciy def rek te yàlla tax te parfois dañ ci jot ay retours yoo xamante nii da nga xam ne lii mbiru suñ borom la moo tax doo def lu sante ko moo tax affaire yi li may wax à chaque fois dafay dem ba am fu muy toll moomatoo sa bopp moo tax du ma mës a lâché quoi du ma bàyyi waaw lii daal moo tax te yàlla xam ne ne musuma am ku may woo du ma ci menacé naan ma affaire yi neexuma wala neexu sama papa ak sama yaay quoi bàyyi ko quoi gars yi contraire dañ may félicité ne ma li ngay def mi nga rafet quoi moo tax masha Allah des fois ñu gis benn ay vidéo yu njëkk ya daanaka léegi gisatuñ ko sax benn numéro boo xam na nga koy yor loolu lan lay jëriñ numéro bi li muy jëriñ pourtant numéro bi doon tiirutuma ko mais bon mi ngi fi mi ngi fi jottali ma numéro yi jottali ma 3 yëpp 3 laa ci am léegi 3 nga jugul parce que dafa rek benn affaire boo xam ne bi may débuté waaw bokk nag li tax gars yi xam na numéro yi nag temps yi dina ñëwaat ba ñuy ñëw xay nii 3 lañ ma ci jox numéro yaa ngi nii kon daal gars yi mën na laa xaar actuellement nii nag meew mi laa ci defut meew mais numéro mi ngi nii parce que mën naa ne numéro bi tamit li tax am na xale yu ndaw a ndaw yoo xamante ni mën naa ne ay 5 ans 6 ans la ñu am. lii bokk na ci li tax ma leen ñu may suivre. ak bonjour Cheikh Issa bi may wax. yàlla xam na ko parfois nit daf may wone ma sama doom et cetera bi bi ngay téeg yooyu ak li nga naan kii. bonjour Cheikh Issa waaw ci lay toog. Cheikh Issa bi moom muy teg Cheikh Issa bi tamit. Cheikh Issa bi li muy signifié. non maanaam. dama dikk ne gars yi ñu bari dañuy am slogan. waaw pourquoi pas ma ni sama slogan bopp. xalaat ne pourquoi bonjour Cheikh Issa xam nga bonjour moom nuyoo la quoi. waaw mais bonjour Cheikh Issa kii kan la yaa ci boole Cheikh Issa waaw la kii kan la maa ko ci boole waa affaire yooyu ne pourquoi pas am boole ko ci nii la ma dikkee quoi kon biberon yi amul meew de instant bi biberon actuellement amul meew man maa ci bii de kii ñu gis daa defaat meew yi te biberon yi musul maanaam gars yi ñu ngi ko gis ci vidéo yi mais aussi mi ngi ci nekk bi quoi léegi dama def parce que lii nii dafa nekk la benn affaire boo xamante nii moom mën naa ne bokk ne li tax gars yi xam ma moo tax it nit moom sa kii daal sa symbole waaw souvenir la quoi moo tax du ma ko mës a bàyyi ginnaaw quoi mooy loolu biberon yi mi ngi nii kon boo gars yi biberon yi mi ngi nii 3 laa ci yor léegi 3 déjà sax maa ngi ciy commandé bu mag bi nga bëgg bu réew bi boobu laa bëgg maa ngi ciy commandé incha allah bientôt dina ñëw kon yow meew nga ciy def boobu waaw meew laa ci bëgg di def moom meew bu baax meew boo xamante ni tey boobaa sponsor meew mi day ñëw incha allah waaw bu ko defee mu sponsorisé biberon bi quoi incha allah sa vidéo yi moom daanaka gis nañ koo xam ne da nga ko cee sonal lool muy maître waaye maître moom sa lan la da ngeen am ngeen bëgg wala da nga ko da neex nii rek wax ji la neex dèjà nga wax ko lu xorom dèjà maître man li ma gën a métti mooy Diouf gi ñu bokk ma ak moom Diouf xam nga man Diouf laa sant maître Diouf la sant waaw mais maître maanaam man dama dem ba mujj ko fan quoi fan parce que maanaam ñëpp Sénégal mën naa ne ñëpp dañuy yàkkamti maître El Hadj Diouf génn def conférence de presse parce que heure bu génnee réew mi mën naa ne kenn dootul maître ñëpp dañuy rey maître dañoo dem ba gars yi comédien lañ ko jàppee quoi daa xoroba exactement moo tax heure bu may def ci moom vidéo nag aussi damay sawar heure bu ma gisee mu def ci moom parce que maître naa la xamal benn affaire dafa yomb def vidéo maanaam moom pour nga am ko dafay yomb mën nga sax
di ko tontoo ci ay waxam moom. waaw moom def ci vidéo moom moo gën a yomb. moo gën a yomb ci yeneen yi. waaw moom moo gën a yomb Maître El Hadji Diouf def ci vidéo am yomb na quoi te noonu la neexee gars yi wax dëgg gars yi moom dañ koy bëgg dañ koy yàkkamti parfois sax da ngay toog ñu la sooy an sa ko mais nag gis naa ne bi gars yi faloo ba léegi gisatu ma ko de xaw ma fu mu ne maître man daal maa lay woo ngir yàlla yow làqatu jigul ak jigu ñu ñun sénégalais bu di làqatu yow di génn rek di wax yow daal waroo di làqatu heure boo génnee réew mi naqar yi mais heure boo asafla heure boo toogee réew mi du neex mais boo génnee réew mi neex bu làqatu yow ngir yàlla rasul génnal xam naa ne kersa moo la jàpp gars yi comédien ko jàppee waaw comédien ak kersa mën naa ne bokk na ci li ko jàpp parce que boo waxoon gars yi chef de quartier sax mënuñ koo doon Maître El Hadji Diouf génnal man daal maa la koy ñaan bul rus bul am kersa yow réew mi sa réew génnal ngir yàlla waay génnal xam naa dina génn am nañ ci yaakaar itam am nañ ko gis koo xam ne sonal nga ko de Ngoné Ndiaye xam nga waaw maire Ngoné Ndiaye moom sonal nga ko de mooy ak Ablaye Wade bi ak maam maire bi moom ni ma dikkee mooy maa la ko doon wax ne la maire bi ci boppam Dakar Buzz ñoo ko jëloon benn interview ñu wax benn problème boo xam ne ñaari nit yu amoon problème la kenn ki sax dafa mujjee ñàkk ba kanam mais maire bi da doon raconter histoire bi ni mu demee mais maire bi mu raconter ba fin bi laay xaw doo nga xam ne maire bi fekkewul dara ci affaire yi billahi wallahi wa taala fekkewu ci man nag ma gis maire bi affaire yi neex ma ne xam ma def ci vidéo nag ngeen affaire yi neex gars yi mais nag xam nga Sénégal aussi dañoo baaxoo benn affaire bu dara génnee ñoom dañuy xool benn affaire bu ndaw moom moo la ji gën a intéressé rek ñu nekk ci di wax mais booy xool maire bi kàddoom yëpp ñun lii la ñu mën a wax bi Ngoné Ndiaye ma gis ne ñoom moom lañu bëgg ma ne pourquoi pas ma koy def ci fin vidéo bi maire bi daal nii la ma dikkee man nag mën naa ne gars yi bari man maa tax gars yi après ñu dem seetaan ay interview maire bi quoi waaw gis naa dama koy gis woon na la ay mbokk woon na la ñu ba léegi nii maire Ngoné Ndiaye benn mbokk mosula wax ne sama nang mooy teg sama kii la sama yaay la wala sama tànn wala sama dara la non mosuñu ma woo mais contraire ay nit dañ ma daan envoyé message naa ma maire bi seen koñ la dëkk waaw ci koñ bi la dëkk waaw maire bi nii la mel dafa neex affaire yooyu noonu quoi Ablaye Wade bi waaw maam moom ñaanal bi moom mi ngi ma dikkee ne ma pour benn bis dama mos def benn vidéo bon mu doon laaj ñaan ma ne pourquoi pas mu dóor ci wa samsu maam bi awa samsu dafa neex gars yi ni mu koy teree waaw maam moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na ko yàlla gën a yàggal daal gën a yokk effortam 100 ans sans ordonnance quoi lañ koy ñaanal bu baax mooy loolu saa xam naa dañuy jeexal te laajuñ la ci sa mbokk youtubeur yi waaw relation ndax am nga ñoom relation boo xam ne tey yaa ngi waxtaan ak ñoom dëgg la ndax gars yi am na ñoo xam ne xëy na ñoo la si njëkk ku ci mel Duur ak mag bi nee na si yow la gisee doo ko mën a dugg si YouTube ak muy def dëgg la ndax am nga ñoom relation ci liggéey bi ngay def waaw gars yi moom am naa ci ñoom ay relation yu rafet wax dëgg fa yàlla surtout mag ji mën naa ne comme yaa ngi ko tudd ci interview bi ñu doog commencé moom mën naa ne comme maa ngi la wax ne la man sama def vidéo comédie laa ko daan def aussi comédie la ko doon def ay wàllum ñoom waaju baax affaire yooyu noonu quoi bi mu gisee sama vidéo nag bon après si la ma envoyé message Instagram comprendre nga bi ma envoyé message ñu waxtaan bon bi ñuy waxtaanee ci affaire ma ne pourquoi pas nga gën a ñeme quoi parce que yaa ngi koy def maanaam ci kii yaatal ko def ko ci comme ni ma koy defee nga koy def par actualité parce que affaire yi moom kenn moomu ko mën nga def ma def ku nekk ak sa wërsëg la quoi wërsëg yi moom kenn yemuñ quoi te yàlla moom lu wax ne ala kulli àll nit ki moom dina ko am kenn mënu ci dara si laa ko wax ne ko pourquoi pas dee ko def par actualité comme ni ma koy defee waaw mooy loolu quoi parfois affaire bu kii ma gis muy fii la mesure muy def ba dem di ko traité par actualité affaire yi muy gën di yokk macha allah ñu ngi koy félicité bu baax a baax di wax ne ko liggéey bi moom à chaque fois li ñu koy mës di wax rek mi ngi am njariñ am na solo bu baax baax te ñu ngi koy jaajëfal mi ngi def liggéey bu am solo daal waaw ñu ngi def liggéey bu même Duudu tamit mën naa ne ku baax la yàlla xam na ko man bi may njëkk a def vidéo mën naa ne moom ci sama référence la Duudu parce que sama premier interview maa ngi ko defee Vibe Radio boobu sax affaire demeewul woon noonu ma jógee fa am benn waay bu moo yóbbu ci moom dama waaye copain la quoi bi ñu demee Duudu mi gisante ak moom bon mu nekk benn waaju bu baax oyof moom ni mu mel nii la ma sa mel Duudu ku mu gis da lay jàppee sa bopp yàlla xam na ko barke alxuraan ñu gisante affaire yooyu noonu quoi mu ne ma affaire yi maa ngi koy gis ci sa waay boobu waajoo dafa yoroon benn page Instagram moo doon partager mes vidéos page bu am doole donc mi ngi rafet affaire yi moom leen laa lay conseiller quoi bëgg ko nga faratal ko def ko fulla parce que boo ko defee farata moom incha allah di nga ci am lu kawe sa njort maanaam daal trois kàddu yu am solo la ma jox loolu moo ma motivé ba man ak moom bu ñuy déggante waat yàlla xam na ne moo gis affaire nag gis na kii mi nga rafet parce que mi ngi ma doon suivre xool ne ndax li ma xam naa peut-être li ma ko waxoon ndax mi ngi ci wala nekku ci mu gis ne liggéey bu rafet boobu maa ngi ci
si la ma envoyé message ne ma macha allah affaire bi nga rafet gis naa ne yaa ngi ci rythme bu baax bi ma la waxoon quoi gën a la continuer waaw si la ñuy échanger de contact ma ak moom mu may gën di conseiller di ma wax ne ma boo bëggee affaire nii lay demee nii billaay wallaay wa taala ku baax. mën naan daal jàpp na ci moom it ci moom bu baax a baax moo taxit nit ku baax la à chaque fois man du ma dañ di ko wax Doudou nit gënu ko waaw li ma gën a neex ci moom ku mu gis da lay jàppee sa bopp même Mahfous moom it et cetera ku baax la moom it suñu grand parce que moom it mën naa ne moom Doudou ci lañ gisee ñun ñëpp ci ñoom lañ roy ci lañ gisee affaire parce que ñoo fi njëkk def affaire de YouTube waaw moom ak Datignan quoi affaire yooyu moom ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mais Doudou moom yàlla na kontaan naa ci moom parce que da cee jàpp moom yàgg na may woo di ma conseiller affaire yi moom nii la di defee nii quoi. waaw ku baax la gars yi jàpp na ne mi ngi Dakar waaye comme gars yi jàpp ne yaa ngi Dakar. waaw gars yu bari moom dañoo jàpp ne maa ngi Dakar mais maa ngi Kaolack fii di gérer affaire yi gars yu bari moom dañoo jàpp ne Dakar laa dëkk wala fi laay dóoree vidéo yi mais maa ngi fii Kaolack waaw man moom damay wax rek Kaolack moom dama ko bëgg quoi comprendre nga dama ne nit moom fépp fu mu nekk si àdduna comme li ñuy def nii mën nga nekk li def li ngay def gars yëpp di la suivre parce que affaire yi nekkul ne bon da ngay déplacé wu gars yi di mën la suivre mën nga nekk fi nga nekk affaire de internet la fu ne la mën a dem nit mën nay toog fi mu toog di la suivre comprendre nga nit ki moom affaire loolu base bi lenn la nit ki boo nekkee ci dara bëgg ko gëm ko jiital ci suñ borom incha allah dafa lay jàppale li nga bëgg ci kanam rek la jëm gars yi dañ koy conseil bu baax man nii laay doxee man maa ngi Kaolack fii di door samay vidéo et cetera gars yi affaire di dem fu ne loolu mbiru suñu borom képp la quoi. waaw gis nañ aussi sa benn photo boo xam ne yaa ngi koy lekk laax de. yaa ngi muur ay mbokk ngeen yaa ngi muur. waaw muur maintenant. muur laax muur est-ce que gënu ma ko bëgg laax. dem mel maa gën a bëgg laax de. sa photo daa garaaw de. parce que Porokhane la woon saay Porokhane la woon ma dem ngeen ci pass bu gis ko damay rek. waaw Porokhane la woon ba dem Touba. astafurlah Porokhane gars yi teg palaatu laax bi gars yi nar a song laax bi suma gars yi ma protéger ne leen bàyyi leen laax man maa ko laax mën naa ne pour man la quoi gars yi photo ma ci quoi photo boobu noonu la ma toppee ba léegi gars yi dama ci kii mais laax moom naturellement sama yëf la dama ko bëgg waaw laax moom dama ko bëgg tellement surtout jour ajjuma nga ciy lekk laax lu am solo la waaw ajjuma mu yi waaw chaque ajjuma mën naa ne moom dama koy wëri moom waaw moo tax it laax dafa nekk benn affaire bu am solo mën naa ci merindi 2 mois ba jàpp 6 mois waaw man boo ma laax boo ma ko xañee wala sa gàlle am laax nii sax sama gars yi nii nga ma dikk wax la nga dem booy sama gàlle te amata laax man la booy mer naa la une semaine dag may romb du ma la faale mais bu nee ma une semaine jeex man maa lay fekk wala ma wool ne la booy naka mu asalaamaaleykum mer bi jeex na man noonu laa koy jàpp laax moom sama yëf la quoi bëgg naa ko seen biir la waaw laax moom sama yëf bi comme mën na laa xaar ci lan comme saa yu ci yeneen mbir yoo xam ne war nga ko indi si kanam waaw bon actuellement nii moom gars yi nañ ma xaar ci ay affaire yu kawe parce que déjà maa ngi ci ay projet yoo xamante ni mën naa ne mi ngi waaj a ñëw quoi actuellement parfois sax lu tax affaire yi di xaw a yeex mooy da ngay bëgg mais da ngay fa ay problèmes yoo xam dafa lay causé yow te nit ñi kenn mënuñ wax lépp quoi lii la moo ñuy xaw a parfois moo ñuy xaw a kiiwal tuuti mais bon gars yi nañuy xaar ñi projet yi mi ngi gën di ñëw même question réponse bi nga xamante ni moom it dinañ ko gën a taaral maanaam gën ci yokk ay affaire gën ko harmoniser ba mu gën a neex gars yi comme neex na leen déjà biñ koy gën di consommer quoi même aussi yeneen concept aussi mi ngi waaj a ñëw na ko gars yi xaar incha allah parce que ñun li ma wax sànq rek zaal du zaal kese quoi mais zaalu sénégalais yi la dama dem ba nga xamante ni man dama xam ne man moomatuma sama bopp moo tax it damay chaque jour bu ma xëyee damay xool ne pourquoi pas ma def lii laa war a def ci affaire de vidéo yi moo ci yokkee lii laa ci war a yokk mu gën a rafet à chaque fois rek luy gën di neex gars yi rek ci laay dox moo tax gars yi nañ xaar projet yi mi ngi ñëw concept yi bees yi ñu ngi ñëw question réponse bi aussi duñ ko mës a bàyyi dañ koy gën a taral parce que moom lañ ñu xamee kon boog na gars yi xaar ko. am na keneen koo xam tamit soxla nga ko loolu mu di Mollah Morgun yaa ngi wax sama copain sama waay en plus ñoo bokk man ak moom dëkk Kaolack. ñoo bokk dëkk fii la dëkk Saara soriwuñ. xam na la Saara safla xay sama grand la. bu baax la billaay walaay moom it wax dëgg fa yàlla daf may yàgg na maa conseillé quoi. parce que danaan gis moom it déglu leen jàmm la bi. Zal yow yaa tax bi ban fu ma toog kay gestu gars yi fii Canada bi déglu leen jàmm la ma gestu gars yi mu ne ma mooy loolu quoi même nag affaire bi mi ngi nice wax dëgg fa yàlla affaire bi moom dama ko surtout waaw billaay dafa xoromu quoi ku baax la ni nga ko gisee moom naturellement dafa neex. Mollah Morgun dafa neex quoi même boo déggante ak moom noonu la mel. waaw mu nekk benn grand bu baax quoi. muy def liggéey bu am solo surtout gars yi seen combat bi dafay porter benn affaire bu am solo ba gars yëpp nangul ko. ñu ngi ko jaajëfal di ko ñaanal jàmm. moom Mollah. liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def yéen tiktokeur wala youtubeur yi yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci wàllum internet. jamono ji nga xamee ne Sénégal yi
sonn nañ réew mi jaxasoo. xeex bi bëri. jàppal bàyyil Macky Sall Sonko. jamono yooyu kenn nangu doon a wax. waxal mu ne man damay jàpp. mën na nga wax yéen ngeen toog ñëpp xam leen. ngeen di wax di sensibiliser ndaw yi. ndax jamono yooyu fit la woon wala ak bëgg dimbale ndaw ñi la woon nan moo la si dugaloon ci jamono yooyu. bon mën naa li ma ci dugaloon mooy bëgg dimbale ndaw ñi la te ndaw ñi booy xool mooy peuple bi nga xamante ñoo ma topp. ñoo may dooleel ñoo may suivre. loolu moo ma ci dugal quoi te période boobu li nga wax dëgg la dafa nekkoon benn période boo xamante ni wax ci yombutoon mais gis nga dëgg fu mu mënti nekk boo koy wax bon jàmm rek moo la ciy fekk quoi te nit dafa neex doomu aadama nga nekk ci dëgg di waxee dëgg. bon buñ la ci jàppee dañ laa tooñ ñun noonu lañ doon doxee moo taxit à chaque fois ñu daan génn di wax te musuñoo daw way làqati wala di nëbbatu nag fi dëkk bi gën di méttee dañ daan génn di wax parce que avant dañ daan wax après warul métti tamit ñu daw non loolu suñu ngor moom duñu ko may quoi te it à chaque fois day am benn mot boo xam dama koy wax à chaque fois maa ngi ciy dikk soo ba léegi quoi di la wax ne la ñun dañ fay nekkal peuple sénégalais te liñ doon tey yàlla ak peuple bi la ñooñu def lu ñu doon parce que ñoo ñuy suivre bu nekkoon ñoom tey duñu egsi fii ñu egsi fii tey ñoom duñ nekk ci ay problème ñun ñu toog di xoolee ko léegi ñun ana suñu ngor après moo tax it période boobu noonu affaire yi tàngoon na trop ñun tamit mosuñoo bàyyi benn yoon di génn di waxal di leen kaasal xam nga lu affaire yi dëgg rek lañ doon xool quoi ak peuple Sénégal fi ñu nekkee te ñun xool nañ dëgg bi mooy peuple bi quoi lii la quoi moo taxoon ñu daan génn di wax lu ne nag mënoon nañ ci fekk mais it lu ne aussi mën nañ ci bañ a fekk parce que dëgg lañ doon waxee te luñ ci fekkoon it xam nañ ni tooñuñ kenn ci dëgg ngeen nekk ci dëgg lañ nekk quoi moo tax it dëgg boo ci nekkee même buñ la ci rey sax xulul xaq law kaana muran n'est-ce pas noonu lañ koy waxee boo même buñ lay rey sax waxal dëgg waaw kii boobu daal mën naa ne baat boobu moom à chaque fois ci la ñuy revenir mooy loolu quoi di te ñun moom mooy loolu quoi di dëgg moom dañoo neex ginnaaw bi nga xeexee wala bi nga waxee wala yaa xam nga xeex moom ñaari façon la xeex génn wala xeex wax waaw bi nga waxee li nga mën lépp ba ndaw yi tey yàlla dugal ñu fal Bassirou Diomaye Faye nga ay jamono ji réew mi dafa tàng nag dëgg la waaw ndax réew mi ray yi bëri na agression yi waa ngay dégg lu doy waar yoo xam ne yu kenn xamul la ba kaaw ki ci mujj rek di ku siiw koo xam ne ñëpp xam nañ ko moo di Aziz bi ñu ko fekkee ci appartement moom ak waale ray ko dëgg la ray yi am ci réew mi jamono ji yow ban message ngay lancé bon message bi ma ciy lancé mooy peine de la mort man moom laa ciy lancé parce que loolu la l'islam wax donte peine de la mort moom yombut ci réew mi mais man peine de la mort ci boppam loolu laa ci wax parce que islam loolu la wax ku rey ñu rey la waaw loolu la islam wax quoi loolu déggoon naa ne njëkk na fee am de waaye dafa amoon benn président bu fi nekkoon boo xam ne da cee mosoon rey benn opposant fàtte président bi ay fàtte ma Senghor la xaw ma man président la daal mais amoon na fi ba tax ñu dindi ko daal su nekkoon gars yi loolu lañ ciy daw nag affaire yooyu noonu comme ku nekk si pouvoir bi rek bu kiiyee rek ñu bu fekkee ndaw yi am ñu dee ñu ne moo rey nangama nag bu ñu xeexee xanaa kon rey danañ bëri ñu rey rek bon dafa nekk benn affaire boo xam sensible la mais peine de la mort ni ñu ko defee c'est simple man ni ma ko waxee mooy ni ñu koy defee bu nit reyee nit te tey ko mu ñu leeral ni kii moo rey nit mu leer quoi parce que lépp looy def tamit na leer parce que dafa nekk benn affaire bu sensible maanaam nit rey nit ñu leer na kii nii moo rey kii nañ ko rey ñu rey ko bu jeex waaw li laa gis de parce que tamit dafa neexul fekk nit benn nit di daan dooleem lu ci bari nekk ay soutien de famille nga dikk rey ko ba pare sonal sa famille ba pare yow ñu tëj la benn quelque temps nga génnaat joxi say soxla xam nga loolu tamit dafa yomb quoi comprendre nga man moom position boobu laa taxee islam rek ku faat bakkan dañ la war a faat waaw ku faat bakkan ñu faat la lii dëgg di leneen lu nit waxit gayeen mooy loolu quoi mais des fois am nit ko xam ne mën naa faat nit te xëy na rek kay def loolu du ko tey ndax loolu bu fekkee am na tamit dina l'islam de moom li mu wax nee na ku rey nit te tey ko ko tey waaw waaye l'islam loolu la wax te man li l'islam wax laa wax mën nañoo bañ a def loolu de comme ko rey ñu rek dañuy bëgg a def li kon baa diñ def noonu rek comme tey gi baa dinañ ko ci boole ku rey nit te tey ko teyu ko ku rey nit te teyu ko kon ko xam dafa naan sàngara wala dara rek war kii rey nit wala dara ku naan sàngara nag boo rey nit yaa ko tey de yaa ko tey yaa tàggul sa sago di sàngara leer na lii baaxul nga naan ko ba rey nit maa ngi dégg information ñu naan Aziz ko war a daa naanoon xaw ma maa ngi koy dégg gars yi di ko wax loolu la gars yi wax de maa ngi dégg gars yi wax gars yi di ko wax c'est que nag kii boobu noonu maanaam dafa nekk ci loxo yoon ba léegi moo tax man sawur ma ci wax même def naa ci vidéo boo xool xuusuma ci à 100% dama indi gars yi li nga xamante ni moom lañ wax gars yi dañoo fit exactement waaw gars yi dañoo fit waaw man damay bëgg maanaam
carrément li nga xamante ni moom moo nekk ci loxoy justice mu leer ba pare ñu ne diw moo def bu ko defee nag mën a jël position wax ko li ma koy wax mais comme que leeragul waxuguñ ne kii moo rey xamuñ ni mu demee gars yi chaque jour yaa ngi dégg version bu ne waaw loolu da ciy baax nga teec parce que dafa nekk benn affaire boo xamante ni même ëllëg yow ma la xiyam moom mën nañ la ci laaj waaw nit moom da ngay wax lu wóor man moom à chaque fois man sama dafa génn àdduna sax moo exactement man moo tax man noonu laay dundee man mais gars yi dañ ciy business de gars yi dañ ci wut xaalis gars yi des fois ñu ay vidéo pour am ay vie rek loolu nag yàlla nañu ci yàlla musal loolu moom nit ku dee yow nga war koo ñaanal amul lan loo ci def di ci wutee ay vues ak xaalis bari na de ma bëri na gars yi nga def moom ci réew mi live ay vie la ñuy wut wala ay abonné kese day yàlla nañ ci yàlla musal loolu day moo tax nit moom saay loolu yoo xamante nii da ngay dee wàcc ko fi quoi loolu ban sens la am nit ki moom bu deewee pour man yow da ngaa war a jàngat ne yow incha allah di nga ko fekki mën naa doon tey mën naa doon suba wax ju nekk ngay dégg doom waaw war nga mën a tal leneen lu nekk di business ci moom Sénégalais yi war nañoo xool ci yéen ñi nga xam ne yàgg ngeen a joxe information ngeen joxe yéen ndax yéen a ngeen liggéey information ngeen joxe di wax li xew ci réew mi parce que yéen lu xew ci réew mi bala ngeen cee wax da ngeen xoo am lu wóor waaw Sénégalais yi yaxnaaw ñoom tamit war nañoo bàyyi xel ñi nga xam ne wala dañ leen diglu dégg naa dëgg de buñ gisee ay information ay nit di wax gisuñu saal wax ca gisuñu mag di wax ca gisuñu duudi wax ca war ñoo teye ci mbir mi waaw dégg naa dëgg de loolu moom sax mooy nit waaw même sax ñun buñ ci waxul bon yow xaaral waaw ba dégg lu leer ba xam ne nit wax na ne lii nii mooy lu leer boo ciy wax nga doog cee wax comprendre nga mooy loolu ñun moom bon mën naa ne même gars yi li ñuy xoolee di wax di analyse ñun noonu la ñuy xoolee di analyse mais nit moom dafa looy wax dafa war a fekk dafa war a nekk mu fekk surtout mbirum rey waaw na la wóor quoi man moom foofu laay doxee moo tax it à chaque fois bu may wax damay jël sama temps xool ndax li may wax ni wóor na parce que tamit ay nit ñoo lay seetaan ñoo xamante ni dañoo yàgg seetaan say vidéo nga ci yàgg wax kàddu yoo xam yu dëgg la même tey boo dikkee wax loo xam wóor la ñoom tamit bon dañ naan diw bett na ma quoi pourquoi pas mu ci wax te it Sénégalais yi naa la xamal leen de ñoom duñ kii kenn boo waxee dëgg ñu ne wax nga dëgg boo waxee lu dëgg it dañ la koy wax carrément ne li nga wax du dëgg du yoon te loolu mooy dëgg it man moom dama gëm loolu quoi nit moom bu waxee dëgg wax ko bu waxee lu dëgg it nga taxaw carrément parce que man noonu laay fonctionner si biir sa kàddu yooyu nga yëkkati woon ne ku rey ñu rey la sax maa ngi koy dégg daa mel ni yéen waa Kaolack daa mel ni loolu ngeen doxee de ah foofu gis naa benn waay bu ñu fi reyoon taal ko de gis na benn waay bu ñu fi reyoon taal ko reyoon du fii benn waay bu ñu fi reyoon taal ko du kaw non loolu benn kii la woon je pense benn homologue benn Thiès la asafla Thiès la ah waa jooju tamit daa rey di rey gars yi xam ne kii moo rey diw man moom foofu laa taxawee man moom Kaolack du fa woon dégg fan yi wala bëgg du fa woon dégg fan yi non Thiès la Thiès la waaw ok Thiès la bokkut ak may bokkut ak Kaolack Thiès la quoi comprendre nga nit moom bu reyee nit man moom foofu position boobu moom alaa kulli alin fa laay taxaw donte nag gars yi ñii danañ wax live bi moom da ngay xool ku nekk ak sa version dara bu jugee kii moom lii la gëm man lii laa gëm quoi nit ki mënoo koo forcer carrément li mu bëggut a gëm man li ma gëm mooy l'islam lii la wax ku rey ñu rey la ñu ku rey nit te tay ko ñu leer na yow yaa ko rey nii nañ la rey masha Allah Sall amoon nañ mbégte dara lool ci émission bi xam naa temps bi bëriwul da laa fekk ci sa kër xam naa temps bi bëriwul xam naa dañuy tàggatoo mbokk yi rek waaw sa kàddu gu mujj rek nga tàggoo ñi lay seetaan waaw sama kàddu gu mujj leen la mooy damay jaajëfal bu baax waa 5M TV yi nga xamante ni ñoom ñoo déplacé te jóge ba Touba di ki seet si ma ngir defal ma interview bon donte gars yu bari moom yàgg nañoo bëgg a xam jaar-jaaru Zal mais mën naa ne tey sax l'occasion ci affaire bi ñu bari xamaale ko quoi occasion la ci affaire bi ñu bari xamaale ko te incha allah waa 5M TV nag dama leen jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñoom moom la ñuy def quoi te dañ ma gis ne ma Zal pourquoi pas ñoo def ak yow interview comme ça nga wax gars yi say jaar-jaar donte musuñ koo gis ci yow nga koy def quoi moom ma nangul leen ko nag waaw parce que Cheikhouna mi nga xamante ni moomu njit dafa nekk sama benn waaye sama nit la sama baax sama sëriñ la aussi nekk ku baax waaw ji ma teraanga quoi comprendre nga ma ne pourquoi pas yow loo bëgg ci man yàlla jàmm quoi daal ko def dina wax ne gars yi 5M TV dafa nekk benn chaîne boo xamante ni dafay jàlle ay xibaar yu wóor ci sûr di leen wax ni leen nag dem leen ngeen abonné yokku leen doole dem leen ngeen abonné ci 5M TV yokku leen doole ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax nag chaîne bi nga xamante ni ci leen yëngu temps yi ñu dem ba nekk télé da leen ko am ay millions de abonnés quoi kon boo gars yi 5M TV nii lañ koy bindee bind leen ci dugg leen ci YouTube bi ngeen bind 5M TV ngeen abonné ci chaîne bi yokku leen doole bu baax a baax parce que information yi ñu joxe kat yu wóor la te sûr te bépp information boo soxla ci réew mi
incha allah donc mën naa daal ñoom ñoo raw renseignement généraux. macha allah waaw ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax liggéey bi am na solo. yàlla na yàlla def chaîne bi mu doon télé. ñaanal leen ngeen am ay millions et millions d'abonnés. macha allah yàlla yokk la fi nga nekk. allahumma passé fii nekk feneen. yàgg ngaa liggéey bu am solo ci réew mi. dëgg la di bégal sénégalais yi. dëgg la ba ci ñun ñii sax. yàgg nga ñëw bégal. dëgg la waaw dañuy seetaan say vidéo di seetaan. bu ñu toogee sonn bu ñu seetaan say vidéo dañuy fàtte sax lañ suñ coono. dëgg la loolu lépp yaa ko waral. dëgg la dëgg yàlla nit nekk nga nit koo xam ne ku amal njëriñ Sénégalais ya. Sénégalais ya parce que liggéey bi ngay def. nekkul loo xam ne lu yombul parce que yaa nga wax si biir wax ne vidéo bi di nga ko traité. dina nekk loo xam ne lu yàgg la. di nga dem wuti ay information xool vidéo bi ngay montage beeg. dina jël ay waxtu daal. dëgg la xam nga loolu yombut après nga dugal ko. loo xam ne pour bëggal Sénégalais yi képp la. dëgg la loolu tamit liggéey bu am solo la. dëgg la comme yaa ngi wax si biir wax ne daa am ko feebaroon koo xam ne dafa tëdd si loolu hôpital seetaan ko. ba fa la jaaree jug. loolu liggéey bu am solo la ndax tiyaaba bi nga ci mën am kenn xamuñu tool. dëgg la waaw kon daal sa liggéey bi nga nekk yow am na solo moom. dëgg yàlla ñu ne ci ñaar yàlla yokk la ci. dëgg la amiin yaa rabbi képp ku ci nekk rek yàlla yokk la. amiin yaa rabbi xam naa mbokk yi kon tàggatoo ak yéen beneen yoon. beneen waaw am nañu mbégte bu baax kontaan damaa xalaat di tàggatoo war rek di leen wax ne leen gars yi dem leen ngeen amal yi 5M TV. waaw chaîne bi daal mooy seenu askan wi nekk seenu sénégalais yi képp ku fa abonné doo ko réccu nii lañ koy abonné c'est très simple la abonné nga laal cloche bi pour chaque bu dugalee information nga mën ci jot mu yombalal la ko kon daal dem leen ngeen abonné foofu ngeen yokk doole parce que liggéey bu am solo te set te wóor lay def quoi information yu mucc ayib lay joxe aussi kon boo gaay dem leen ngeen abonné ci 5M TV bu ko defee incha allah ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na ko yàlla def télé chaîne bi quoi incha allah jërëjëf gaay kontaan nañ am leen jàmm